asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp tey nañu ñëw ci benn mbir moo xam ne duñ ci sori dañ ciy wax tiitaange yi ñu ciy tiit am na yu ko gën a garaaw ne ci biir te bàyyiwuñ ko xel mu jëm ci lu mel ne wàllum média bi ak wàllum justice bi ak wàllum arme bi benn boobu gis nañ ci loo xam ne mbir mii bu jëmee kaw rek dana ci gën a yuuxu dana jub fuñ ko foogewut waaye des na ci gën a tiit mu faayit wala mu jugee ca dem ci kaw. bu waxee loolu nag li tax ñu wax ko mooy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mbir moom dafa laaj jàngat bu yaatoo yaatu boo xam ne dañuy bëgg a bàyyi ba lépp jeex ñu indi ci suñuy analyse yoo xam ne def nañ ko ci ay faydu jugee ci moom Ousmane Sonko ak ay faydu yoo xam ne dafa jugee ci état bi nga xam ne moom sikk amu ci ne mbir mi seen loxo gi ci ndax yàgg nañ fee violé nit ay empreinte bi li jël mosu koo jël ñu ngi koy doog a dégg ci àdduna. ba ci Bassirou Gueye mi nga xam ne mooy procureur bi moom am na jàngat duñ ko war a defal waaye lépp rek il faut que enquête bi daanu waaye mbir yi moom gis nañ ne bu jëmee kaw fitna dana gën a yokk ci réew mi ndax ñu ngi koy séntu ci réew mi bu baax di yàlla na ko yàlla fegal ba du am ci réew mi ndax sunu maam yi sunu yaay yi bu réew mi doon tàkk ñoom amul benn réew muñ jëm ba ñu juddoo ba léegi ñoom ñu ngi fi te defañ fay ay nangami at kon nag ñoom dañoo mat a sóor ci yëf yi war ñu njëkk def lañ naan ku artuwut da nga atte ñu bëgg a teel a artu ngir ñu bàyyi xel mbir mii xam ne fi nu yóbbu dayoo ji àggu fa ndax am na yu gën a farata ci yoo xam ne ci lañoo gën a wax mu wàllum coronavirus bi ak ñàkk yi ak Ebola bi nga xam ne dellusiwaat na Guinée te Guinée soriwunu ak Sénégal bi nga xam ne bi ñu defaatee seeni sondage ci ndaara yi la bokk ci ñi gën a niil ci ni yaree mbas mi yooyu gën a jàmp waxuñ ci di wax ci wàllum Ousmane Sonko Adji Sarr bis set daanaka ñaari semaine ci tey yoo xam ne ci la ñuy wax te yëf yi dara leergu suñu bopp moo tax nag ñu ñëw ci ñaari mbir yi ba ñetti mbir yi wax ci bi ci jiitu mooy dañuy wax ne métier journaliste ñaari mbir la éthique déontologique waaye dafa mel ni li ñu gis ci biirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko sori na loolu parloo lañ ko gis dañuy tuddi tur mooy waa TFM bu nu mënee toog Ousmane dañ mënee toog El Hadj Diouf mën a saaga nit ba ca mujjantal gi ñu naan ko bul tudd tur te ñi mu bëgg wax mu wax li ma noppi bu tudd tur ndax dana safe ñu mën a seetaan loolu ndax loolu dëppoo naag éthique déontologique El Hadj Diouf dama wax ne bu média yëpp defee lay yoon mooy waratuñ koo invité ci télé ndax moom sikk amu ci ne moom yarewut sikk amu ci ne moom bi wax day wax ci sagoom ñaata la fi def ay dëll ci télé waaye buñ ko invité mu ñëw toog di saaga ay doomu aadama loolu dëpp wut ak métti mi te ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum média bu Sénégal ñu def seen liggéey bi ci des mooy Pape Alé Niang di Ahmed Aïdara mi nga xam ne def nañ liggéey bu am solo ci mbir mi ndax bëri na ci ñoo xam ne suñu maam xeet mel noonu duñ déglu émission bi du tës waaye dafa mel ne mbir mi leer na ci ñoom ndax ñoom amun jotu toog seen télé amun connexion waaye mën noo déglu rajo ndax rajo ba ngi seen wet seen i man la mbir mi leer na ci ñoom ci côté boobu kon Ahmed Aïdara ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu am solo boobu baax a baax ci soxna si nga xam ne mooy témoin bi nga xam ne moo fekk woon message ba information bu mu indi ginnaaw loolu mooy jëmmi Sen TV dañuy wax ne ñoom dañoo far ci côté Ousmane Sonko pourquoi ñu wax loolu mooy ci seeni analyse doo ci dégg mukk ñu teg ay Ousmane Sonko daan kon loolu war nañ ko mën a génne ci mbir mi xam ne ñoom ñooy ñeenteelu président ñeent la bi ci jiitu mooy ki ñu jox réew mi justice bi waaye ak journaliste yi nan xam ne liggéey bi defoon ko ngir ma sàmb wala ma dem ni ko def ngir jariñ waa réew mi ñi nga xam ne seen loxo jotewut ci yenn information yi ñoom ñu jote ko kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey ci métier mi waaye waa TFM ñi bàyyi xel ne li leen ni jox ay fay yu mel ni dafa bëri lool loolu ñu koy sóor ñoom tamit xam ne liggéey bi ñuy def wërta dëpp ak loolu te bëri ñu réew mi ñoo xam ne seen télé boobu la ñuy bàyyi xel kon loolu ñoom te dañ koy bàyyi xel baax Sen TV ñoom dañuy neex a tuumaal ndax njiitu télé bi day politique te ko politique moom day wax ne pouvoir ak kujje gi moom dañ mës a juboo mukk ci mbir kon ñoom moom
média la boo xam ne borom média bi dafay politique dañuy neex a tuumaal ñuy suur loolu ñun tam bu baax ndax mbir mi ñoom ñaar lañ ci tuumaal wax ji seen TV la TFM daa fare ci nguur gi ci côté analyse am jëmmi seen TV ay analyse am lu ci ëpp rek état bi lay teg daan waaye nan fexe ba li ñuy wax ñu bañ koo teg ci benn parparloo teg ko ci li métier mi laaj ginnaaw loolu dafa mbir moo xam ne dañ cee tiit bu baax mu wàllum ñi nga xam ne ñoo sol tenue bi nga xam ne muy policier réew mi ak askan wi ndax ci mbirum Ousmane Sonko mii dañ cee gis loo xam ne day mel ne Sénégal ak Ganaay xeex wala Sénégal ak français xeex te ñaari doomi Sénégal ñoom ñaar ñoo dem ci yoon waaye ay doomi Sénégal di xeexante seen biir nga gis ab policier bu mën a jël policier tiire ko mu jëm ci moroomam te ñi muy tiire noonu na ko wóor ne rakkamang ca wala jarbaatam wala doomu bàjjanam wala ku mu bokkal aw sant wala dëkk wala koñ mu mën a jël pistolet tiimale ko tiire ko dafa xam fa muy dal waaye askan wi tamit ñu mën a jàkkaaru ñoo xam ne bu nu bokkut koñ bokk sant wala ñu bokk benn kër mu jël xaaju birig dóor ko mu daanu mu dikk ko ndam lu réeree ci moom ñuy laaj ndax man réew la ne ak ndax kan ak kanay xeex ñun ci suñu réew mi rek lañ gis ne ñu bañante bu toll noonu te li ñu gisaat mu judduwaat ci mooy li daloon Côte d'Ivoire moo daloon Rwanda mooy wàllum waaso wax nañ ko fi waxatu ko fi nanu bàyyi baat bii Sénégal mooy réew mi nga xam ne fi la sin diw tëdd fi la sin diw tëdd ñu fàttali leen benn mbir ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yonent dafay jógee am na ay jigéen yoo xam ne dañ leen a violé ban mat ëpp juróom-ñaar fukki jigéen te dëkk ko fa la yonent sansan tëdd fa la Seydina Omar tëdd fa la Seydina Abubakar tëdd te ñoon ñëpp ñu baax lan kuy baax yonent bi la gën a baax nañuy bàyyi xel loolu bu baax ci baat boobu nan réewum Sénégal jàmm fi am ndax seen juufe la suñu tëdd loolu nan koy bàyyi xel xam ne Madina gën fudul moom te ñaata nit a faat ci ginnaaw yéen saa salaam ñaata jigéen lan fa violé ñaata yoon lan xotti worma yi Madina ba ci Makka xëy na ba lakk rideau Makka bi nañu bàyyi xel loolu baax bu ñu gisee rek ñu jàpp ñeent fukki gone bu ñu ñëwee di leen laaj noo tudd noo sant wax xeet nga bokk kon war noo tiit te xam ne kon suñu réew mii bu muy tàkk bu mu ñu bett te bu ci sëriñ si waxut ñax gu tooy gi ñax gu wow gi dana lakkaal ñax gu tooy gi yàq daa gën a gaaw fuuf ci defar ñu bàyyi ba réew mi tàkk nag kenn ku ne di xool ñi nga yëf leen war rek mën naa ñàkk kenn ku ne na la wóor na Sénégal am na ñoo fi jiite muy ñëpp nag kon loolu nañ ko bàyyee xel bu baax a baax a baax ginnaaw bu nu bàyyee xel ba noppi tamit muy ñi nga xam ne ñoo sol tenue bi soluñu ko ngir benn président dañ koo sol ngir aar waa réew mi waaye bu Sénégal yëngu ëpp doole sax ñu génne arme bi ndax loolu waruñoo tiit suñu réew mi génne arme bi ci doomu Sénégal ak doomu Sénégal kon war nañoo bàyyi xel ba xam ñun police yi moom président yi la ñuy aar wala waa réew mi la ñuy sàmm moo tax ñu bëgg ñu bàyyi xel loolu bu baax te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sol tenue bi dañ koo sol ngir aar waa réew mi waaye soluñu ko ngir xeex waa réew mi dangay mujj jàpp ne sax film moo am film ndax ci jëfin wi ci melokaan wi police yi doxee ak askan wi waaye askan wi ni ñuy engagé police yi di xeex ak ñoom da ngay jàpp ne Sénégal film fi am film ndax ci melokaan wi ñu koy defee ñu bëgg ñu bàyyi xel loolu bu baax te xam ne xulil lahuma malikal mulki tuuti mulka man shaw nguur moom yàlla koy joxe te kenn toogu ci réew mi ba faata ci kaw sées déedéet day wax ci léegi keneen yéegat te ñoom tenue bi dañ koy sol ba keroog ñuy def dara ñu leen rajo waaye bu dara xewut mën nañ ko sol seen ngir dund loolu ñoom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne xeexuñu kenn seen i mbokki bopp la ñuy xeexal te tamit ñu bàyyi xel ne li ñuy laaj ñooñu ndax wan askan bokk wala dara mën naa taalum réew loolu nañ koy bàyyi xel bu baax ginnaaw loolu wàllum justice bi am nañ ci tiit gu bëree bëri waaye ñoom di wax benn aaya bi rek alaysa allahu bi ahkamil hakimin mooy li fay at rek ëllëg danga ko attewaat te ñu fexee di sàmmontaak li ñuy wax bañ ko waral ci intérêt kenn wala ci bëgg lu neex kenn
wala fexe ba yàgg fi muy Antoine Diome di Bassirou Gueye, ñu xam ne Macky Sall moom yàgg ak yeex a ci yem, moo xam 2050 lay doon sax dana wàcc ci réew mi keneen toog. te ñoom war nañoo fexe ba wàcc fi dara loo xam ne naan ak a jàmbaare moo fi de nangam li Thomas Sankara am, Kadhafi am ko, Cheikh Anta Diop am ko, Abdoulaye Wade am ko, war nañ ko mën a am ñoom ñëpp. ay surtout Antoine Diome nga xam ne gone la, xam-xam am na ko, kenn du ne amul xam-xam, am na xam-xam. war na fexe seen xam-xam boobu ñu jariñ ko seen wàllu réew, ndax man njort naa ne képp ko jàng jariñ sa réew tax. war na fexe ba jariñ réew mi loo xam ne ëllëg buñ fi jógee seen doom duñ sëgg, ndax ba ñuy jàng fexe ba jariñ réew mi taxoon, ak jëriñ jàngul woon ngir ay poste yoo xam ne dañ nangam. dañoo judd ñu yóbbu leen école ñu jàng ba am bac, ginnaaw am bac seen i waajur daj seen njàngul met ba njàng ba toll fii, booba ki ñuy défendre gisuñu ko xamuñu ko. noonu bàyyi xel loolu bu baax te ñu xam ne mbir mi moom yu ko gën a garaaw jaaroon na fi jàll. ñu bàyyi xel loolu bu baax. fi ñu ko dëjee nag mooy ñi nga xam ne ñoo faral ak Ousmane Sonko wala ñu faral ak état bi, ñoo xam ne mbir mi mbirum yoon la, déeru di ci saaga kenn wala di taal kër kenn. nit ñi yor nañ seeni bët, yor seenu xel, yenu maanaa xam nañ ko wala yenul maanaa xam nañ ko. nan bàyyi ba yëfi dal kenn kon doo génn sa xalaat. ginnaaw loolu déeru di saaga kenn wala taal këru kenn, ndax yëfi yoon la. waaw di ko daanalee benn mbir mooy di fàttali rek ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te bu takkee ñun lay takkal. politiciens yu ci bëri am nañ kër ci yeneen dëkk yi, moo xam France wala Dubaï wala feneen ñoom bu réew mi yëngu woon dañ mën a dem. ñun nag amul fu ñu jëm. ñu bàyyi xel lu baax te gën a dalal xel yi te xam ne lu gën a pire li awoon na ci réew mi waaye dañ ko lijjanti ba mu dal. di sàkku ci sëriñ si bu baax nag ñoom te ñu génn wax ci mbir mi, ndax ku artu rek da nga àtte. di leen jaajëf baax te di leen dig daje nag incha allah bi ci mbir mii muy Ousmane Sonko Adji Sarr jàngat lu yaatu lool. jërë ngeen jëf.